asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daari ñu di ko sàkku ci yéen mbokk yi dañuy woy ak yéen rek ci gént noonu comme niñ ko tàmbalee woon démb ba am tegtal ci joxe woon a joxe ngir ak junj mbokk yi ñaare bu dee kuy dugg xalwa fi barab gént ay nit yu koy noonu mën naa nekk barab boobu muy palaasu rab bul fàtte ne fu la neex rek nga dem fa dugg xalwa laaj na saytu barab ba ak wut taxsin mooy kaaraange ñaare boo duggee xalwa li ci wàll si dafa bari bu mat sëkk ndax boo ko defee ci barab bu am ay yëf moo xam ay xamb yu fa newoon moo xam ay rab yu fa dëkk wala yu jinne te amoo taxsin mën nga fa jële loraange yu mel noonu nag ñaare dinañ li danga koy gént foofa ñu lay tëkk wala xeet yu deme noonu ba tey bu dee ku ñu jox lu mel ni turu yàlla wu yees nga tàmbali ko gént ñu lay noonu wala di la ko tere benn mën naa nekk tur wa mu laaj sarax boo xam ne defoo ko mën naa nekk it ku amee ay rab yoo xam ne tur wa da leen di yëngal ñu lay tëkku wala ñuy noonu yow bëgg nga bàyyi loola yu yëpp day faral di am bu doon kuy listixaar lu mel ni tukki nga gént ay nit yu lay noonu bëgg laa kar wala nga gént ay nit yu wan la ginnaaw di dem ngir ak bañeel loolu ba tey gënut ak dellu ginnaaw la màndargam bañ a dem la bu dee ku mel ni kuy listixaaral ay mbiram maanaam koy ñaanal wala nga koy listixaaral ay mbiram nga gént gis mbooloo mu koy noonoo wala sax yow ci sa jëmmi bopp ndax léeg-léeg yow ki ngay ñaanal day taxawaay si jëmm moo tax léeg-léeg buñ lay wan ci sa jëmm lañ la koy misaale fekk boobu ay mbiram moom lañ lay wan moom ci boppam kon lu mel noonu boo ko géntee xamal ne lu mel ni ay pexem noonu la def la moo xam tawat nga ko doon ñaanal wala di ko listixaar wala leneen bu dee lu mel ni koo xam ne ñaare day xëccoo lu mel ni marché ci gouvernement bi wala marché ci benn société bi wala boog lu mel ni place xam poste la bu mu bëgg mu gént ay noon yu bari moo xam poste bu mu déposé wala yu mel noonu mu gént gis ay noon yu bari loolu ñaare day firndeel na bala nga cee jot da nga sonn lool booy ñaan lu mel ni fay wax na nga gént say noon yow mujj jubool moo xam ne nuñ la ko misaale moo xam ñu daawut wax ak yow mujj wax ak yow moo xam ñu daawut nu yonteeg yow nga gént di nuyoog ñoom moo xam ñoo daan xeexal ba ca yàgg ngeen mujj juboo yooyu ñaare day firndeel ci fay wax màndargam ijaaba ak ñaan gu nangu ba tey kuy liggéey turu yàlla nga gént lu mel ni noonanteeg kilifa nga gént lu mel noonanteeg kilifa nag bu mu ko waxee sa baay dugg na tax mooy si kilifa gu mag ak yeneen xeeti kilifa diine dugg na ba ci kilifa àdduna rawatina bu fekkee lu mel ni latif ñaare rawaan bu mag bi ci kilifa diine lay jëmmam noonu lay faral di la feeñoo bu fekkee ne danga gént mun noonanteeg yow loolu benn boole nga ci tur woo xam ne seeni rawaan amul ak déggoo rawatina bu la wanee ginnaaw di dem yooyu mel ne jaxase yaari tur
te seeni rawaan amul ak déggoo yu mel noonu dina koy faral di def nga bàyyi ci sa xel bu baax. mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci ay misaal ci géntu noonante. ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal.